أعوذ بالله من السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu à travers suñu seen bopp bi nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp mi bu Seyfi TV ki ko yor di Serigne Abdourahmane Kounta nekk jàmbaar lool si liggéey bi di koy gën a jaajëfal daanaka lu bëri mu ngi siy wéttali si liggéey bi da koy dalal fii si Ndiassane kër maam Cheikh bu Mohamed Kounta Baye bu nekk tey ji ñuy waaj bisam suba di jël kàddu rek comme ni ko kilifa yi santaane rek pour ñëw tuuti si programme bi nga xamante ni moom nañu bëgg bis bi déroulé ko xam naa ni bon ñu fi jaar wax nañ si mais dañuy ñëw rek bu ñu xëyee daal à partir de 9h incha allahu rabbi bëgg nañu tàmbali kaamil yi fii nga xamante ni tey ji moom mooy si bërëb bi dañuy jàng daal diggante 9h ba 11h30 dañuy jàng kaamil yi luñ ci am ak lim rek day fekk si li nga xam tey ji kaamil yi nga xam tey jiite woon nañ ko def depuis daanaka des semaines et semaines bu ñu paree si loolu noonu Serigne Sidi Yaxya mi nga xamante ni tey ji moom la ñu dàggantelee Serigne Sidi Yaxya alxuraan di doom si baay bu moom dina génn jàng xatma bi waaye yëkkati fi ay kàddu bu ñu taxawee si loolu à partir de midi incha allahu rabbi Cheikh Tidiane Aydara moom mooy def waxtaan bi thème bi nag day ñëw si thème mu gàmmu bi incha allahu rabbi ginnaaw si loolu nag nit ñi dellu seeni kër noppalu à partir de 17h incha allahu rabbi si la cérémonie bi di commencé incha allah te bëgg nañ fa timis jotee rek tombeeg lépp loo xamante ni war na si bis bi rek si cérémonie bi aussi tamit fekk mu yem fa sëriñ bi loolu daal la ko bëggee di si bàyyi loo xel ñëpp moo xam ñu nekk Ndiassane moo xam ñu nekk si biti daal ñu teel a yegg si 17h ñu tàmbali cérémonie bi incha allahu rabbi bu ñu jógee si cérémonie bi nag ba ñëpp dem xéewlu ba noppalugu ah 22h30 bëgg nañ nga xamante ji moom mooy veille religieuse bi mu tàmbali di ñaax képp koo xamante ni tamit soppe góor gi nga la woon wala nga nekk ak tàggatu yonent bi bëgg neen daal fu ñuy waxee 22h30 ngeen jege si tànt bi à partir de 0h nag li nga xamante ni tey jii moom mooy waa MJKS ñoom ñooy def seen prestation ñooñ buñ si jugee Safinatul Qadriya moom mooy def prestation di leen koy gën a bàyyiloo xel dafay nekk moment yi nga xamante ni moment de zikr la waaye moment de ñaan la tamit bëgg nañ ñëpp fekke ko moo tax ne bëgg nañ daal ñëpp teel a génn si fekke moment yooyu aussi buñ si noppee ki nga xamante ni moom moo war a teewal Serigne Mohamed Khalifa Baye bu di Serigne Bouna Kounta ibnu Baye bu moom dina ànd ak njaboot gi yëpp ñëw si tànt bi incha allahu rabbi moom it bu fa teewee dina am benn waxtaan bu fay am boo xamante ni kii moo koy def Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta mi nga xamante tey jii moom moo jiite cellule culturelle non astafurlah comité scientifique bi nga xam tey jii moom mooy APRES moom Serigne Mohamed moo ko jiite dina fi def waxtaan incha allahu rabbi bu si jugee nag Serigne Bouna dina jëlaat kàddu ñaax njaboot bi ziyaare leen masawu leen ginnaaw sa nag incha allahu rabbi Cheikh Pape Samb Anne moom mooy jël bu si paree alaaji Cheikh bu Diop mi nga xam tey jii moom mooy taxawee guddi gi jël bu ñu jullee fajar nag ba noppi si la Serigne Mohamed Khalifa Baye bu ñëwaat si tànt bi ñaanal njaboot gi saafante ak ñoom ñu def noonu rek ba déwén incha allahu rabbi incha allah loolu moo nekk programme bi nga xamante ni tey jii kilifa yi bëgg nañ ko pour que ñu taxawee ko noonu daal liñ ciy yokk loo xamante ni information boo xam ne sëriñ bi wax na ko léegi nii rek balaa may toog rek ju ma koy rappelé waat mu jëm si wàllu solin yi waaye si nit bëgg neen daal képp koo xamante yaa ngi fiy ñëw na nga def li nga xamante loolu la sëñ bi digle mooy yiw xam nga defaral ba mu baax waaye na yiw rek loolu daal la sëñ bi di sàkk si njaboot gi di ko sàkk si ñëpp gan yeeg ñëpp daal na ngi yiw rek su ko defee bu ñu ñëwee ñu fiy fekk pour dugg si tànt bi du nekk problème waaye nag di woote bis bu mel ni bisu Baye bu yow boo ñëwee daanaka mbir yi kenn mënu laa wax lu muy nduru am na lu ko gën sëriñ bi nag mu ngi koy sàpp nag te ndigal jëfe la koo xamante ni am nga yéene ñëw tombé teew si bis bii sëriñ bi mu ngi sàkku daal loolu boo ko deful it soo ñëwee di nga mere ku la deful dara wa salaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf